Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. gàmmu Nigéria 2025 amal nañu ko nag ni gi samedi gi ñu daal di weesu foofulee ca goxub Kano State ni gi samedi gi nag mbooloo mu takku bàyyeekoo nag fépp ca diwaan bu Nigéria ñoo teew nag ca goxub Kano State nag ngir amal fa gàmmu gile nga xam ne daal dañu cay daal di màggal bés bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye ganese woon àdduna mbooloo mi nga xam ne itamit nag moo bàyyeekoo fii ci Medina Baye ki ko jiite nag di Cheikh Mouhamadoul Makki Cheikh Ibrahima Niass ba mu dugg see sa gàmmu googule ñu teeru ko ci teeraay bu rafet ci teeraay bu am solo lool daaj ca dikk ci biir xibaar yi ni gi tey jii la ñuy màggal bés bi Serigne Fallou Mbacké ganese woon nag àdduna muy màggalu Kazu Rajab Serigne Fallou Mbacké nag borom na am mu am nag ganesi woon àdduna ci guddim ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab kan mooy Serigne Fallou Mbacké jaar-jaaru Serigne Fallou Mbacké digganteem ak waajuram bu góor di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kan moo tax nag ñu naan Cheikh Fallou Mbacké di ko wax borom lu am mu am dañ ca dikk ci biir xibaar yi. foire internationale bu Kaolack amal nañu nag ubbite bu mag ba ni gi samedi gi ñu weesu mu di cérémonie officielle bi kilifa yi nag bàyyeekoo ci réew Sénégal nag fépp ba ci diwaan bu Kaolack nangaan ak chambre de commerce bi teewee ko ba ci sax jëwriñ ji nga xamante ne bii moom la ñu dénk wàllub jigéen ñi wàllub njaboot geek wàllub dimbalante teew na ca foire boobule mu nekk nag 9e édition foire internationale bu Kaolack dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru bi ci réew ak Alioune Badara Diop ndar keppale ko xibaaru tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey naka di altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atum ñaar junni ak ñaar fukk ak juróom jàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi ni gi samedi gi ñu weesu naka la ñu doon màggal gàmmu Nigéria mu di gàmmu 2025 ca Kano State doon nag bërëb bu faydu doon nag bërëb boo xamante ne bii taalibe Baay yu takkoo takku ñoo fa daal di dëkkee gàmmu Nigéria 2025 naka mbooloo mi ko teewee foo ko nattu rek weesu na ko délégation bi bàyyi ko fii ci Medina Baye jiite ko di Cheikh Mouhamadoul Makki Cheikh Ibrahima Niass gàmmu Nigéria 2025 ak Mouhamed Bachir Niang. gàmmu Nigéria édition 2025 ren ña amalee woon ko ci capitalu Faydatu Tijaaniya fii ci Nigéria mu di Kano mbooloo mu bëri jugee ci ay régions yu fasantikoo fii ci biir Nigéria ñi ñëwoon fekke ci gàmmu gi délégation bi jugee Medina Baye te jiite ko Cheikh Mouhamadoul Makki Cheikh Ibrahima Niass bi ñu dugg ci stade bi mbooloo nii lañ leen teeroo. moom Cheikh Mouhamadoul Makki Cheikh Ibrahima Niass mu ngi dellusiwaat ak ñun ci relation Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye ak Nigéria. di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp moom la yëngatu yëpp yëngatu trop doole di jógee ak léegi romb na léegi mu mat juróom fukki at waaye yëf yi dafay gën a feeñ dafay gën a doole mu doon junj ne ko Maroc fa taroon ajiban waxtu nekk Nigéria bi nga xam ne moo doon caabi ji bokk nañ ci njëkk a gis Baye waaye bu set ñu ngi door a gis ne ñu ngi koy door a gis sa amee dara muy tegtale waaye yëf yi yàlla la. Kano nag di dëkk boo xam ne Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass ñëw na fi ay yoon Cheikh Aboubacar El Hadji Abdoulaye Niass mu ngi dellusiwaat ak ñun ci njàngat li mu am ci gàmmu gi niki samedi bi weesu. gàmmu gi nga xam ne dund nañ ko démb Oustaz Bachir ñu ngi dund lu tolloog ñeent fukki at toujours bu ñu defee gàmmu Taïba ci début 80 yi lañ ko commencé bu bés bi dellusiwaatee dañ koy def fii nii ci Nigéria démb nag ñu dund loo xam ne lii nii lu yeme comme niñ koy faral di gisee rek waaye nag buñ fàtte ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa nekk koo xam ne relation ak Nigéria mu ngi tàmbalee ci buur bi nga xam ne moo nekkoon fii nii ci dëkk bii tey ñuy organiser gàmmu muy Kano. mu dolli ci ne kaaraange gu mat sëkk lay Nigéria am jamono ji nga xam ne ñi ngi amal gàmmu rawatina ci capitalu Faydatu Tijaaniya mu di Kano. événement bi dayo bi mu am téeméeri junney nit daje ci benn place te enregistré wuñ ci benn moindre incident doo fi gis sax ku téye lu doole wala dara loolu dafa nekk lu am solo loo xam ne war naa attirer attention yi nit ñi wane leen nii nan lañ defaroo ci seen biir sur le plan moral et sur le plan physique
spirituel na ba nga xam ne doo gis ku la xusi amul benn violence amul benn incident loolu defaru ci yàlla rek moo mun a def loolu te loolu nag soxla nañ ko tey de nos jours parce que violence bi ni mu bëree léegi ak intolérance bi ak extrémisme bi defaru ci yàlla rek moo mun a defar jikko yi. gàmm gi nag weesu na waaye ba léegi taalibe yi ñu ngi woy di ñëw ci hôtel bi di jaare ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Macky Cheikh Ibrahima Niass ki lañ jokkoo ak yéen fii ci Kano Mouhamed Bassir Niang rajo Alfayda FM. Cheikh Ababacar El Hadji Abdoulaye Niass nag mu nga ñuy daal di xamal ni Baye nag taxawee ca Nigéria rawatina ci dëkk bi nga xamante ne bii ñu naan Kano ak itamit nag jàngale ka xamle yi nga xamante ne bii Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye samp na ko fa kàddoom ñu teewlu ko. ku gis lii dana ne waaw lii nan la tuddee fu mu jógee lan mooy caabi yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jëfandikoo pour ubbi mbooleem réew yi nii rawatina nag Nigéria nga xam ne fii ci Kano dëgg-dëgg dëkk la bu am cosaan ci l'islam ci xam-xam ay boromi xam-xam rek ñoo fi nekkoon ñoom la waaye Cheikh Ibrahim clé de réussite yooyu may wax caabi yi mu ko ubbee moom tamit mooy base bi fondement bi mooy xam-xam ndax moom lim daan oote ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la basé woon waaye ci ay tekk ak ki base yu leer wax nañ ne bi mu ñëwee ci voyage bu njëkk bi fii nii ci Nigéria moom kenn moo àndoon garde cartable kon kenn mënta revendiquer ne moom la jaaree ci la am réussite yi nii waaye moom ak cartable am def ci ay quelques exemplaires yu Kashful Baas bi mu ñëwee tasaare ko dëkki xam-xam nag ñu gis ne kii lii muy wax ni nit ñi ñu ngi ko soxla woon depuis bu yàgg du dara lu may defaraat yokkaat nit ki gëm-gëmam defar ko ci biir ak defar ko ci biti mën ngaa wax ne li xew fii ci Nigéria ay millions yi nit daje ci benn bés ci benn pàcc su fekkee ne am na feneen fu ñu koy gis xëy na ci aj ak œuvre yi Ramadan yi ci lañ koy gis mu war a leer nag posé waat beneen question ñu ne waa lii ndax amut benn message boo xam ne bii nii war nañ koo mën a jàllale pour gën a yëkkati relever waat niveau oote Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bi ndaxte kat luy yokk depuis 50 ans ngay gis ne bu mu fi jógeeg léegi nga gis ne kon kii mbiram mi war na attiré waat attention yi ñeneen ñoo xam ne ñii gisuñ lii doowut affaire yi pexe doomu aadama kese mbóot mu yàlla feeñal ci moom jox ko ci ndigal mu tasaare ko pour jëriñ mbooleem doomu aadama yi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan ngeen koy teewloo ca diwaan bu Touba Mbacké tey jii nag ñuy màggal bisub juddu Serigne Fallou Mbacké Xaadima Rasul muy màggal kasub rajab nag ñu koy amal nag ca Nindi Serigne Fallou Mbacké nag di borom na am mu am tax nag ba mbooloo mu takku nag ñoom ñooy daal di teewee màggal bile Mamadou Moustapha Mbaye lañ cay àndal. altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci atum 2025 Touba di fàttaliku Serigne Fallou Mbacké moom Xaadimu Rasuul Serigne Fall mi nga xam ni kon moom la ñëpp di duppee borom na am mu am ne jubóo gu mu jubóog boromam ba tax saa su nga xamee ni kon dis na ko soxla moom borom bi dal ko ci wuy si Serigne Fallou Mbacké moomee mi ngi gane àdduna 1888 fale ca Daaru Salaam bi mu amee juróom-ñetti at moom Serigne Fallou ci lañ ko yabal ci Serigne Dame Abdourahmane Lo foofee mu tàmbali fa li nga xam ne mooy jàngum alxuraan bi gannaaw Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Fallou nu yabal ko ci Serigne Mame Mor Diarra Mbacké foofee nag xam-xamam daf ko fa gën a xóotal laataa muy dellusiwaat ci way juróom bu góor Cheikh Ahmadoul Khadim moo ne ci diggante bi jot na jaar fale ca Mauritanie ca Saourelma bokk na ci li nga xam ni kon ñu ngi koy jàppe ci Serigne Fallou kàddu yi nga xam ne kon yëkkati woon na ko jamono ja nga xamee ni jamono na ci maam Thierno Birahim Mbacké laataa mu fay jugee yëkkati ay kàddu di wax ne yar nanu ba nu ni nër mu jàngal nu ba nu ni ar maam Thierno Birahim moom nga xam ni kon doon na ko toppatoo gannaaw gi moom Serigne Ahmadou Bamba Khadim Rassoul nga jël ki nga xam ne mooy Serigne Fallou daal di koy yóbbu mu yokki xam-xamam ci yeneen i bërëb yu fasantikoo bi nga xamee ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul daal dina yëkkati kàddoom gu siiw googee di wax ni kon amuma mag amuma rak amuma doom amuma jarbaat li fi ne mooy doon taalibe si la moom Serigne Fallou Mbacké jël dogal jaay njureelam jënde ko taalibe 1928 mu daal di jóge Touba dem Makka ànd ak mbooloo mu takkoo takku mënees naa jàpp ci li nga xam ne kon Serigne Fallou Mbacké jot na ko def mooy ay dëkk yu bare bari mu sanc bokk ci yooyee Ndindi 1913 Bigorel 1914 Mbépp 1930 Mérina Bobo 1932 Xaayaan 1938 Touba Mérina 1948 Nayrul Maram 1952 Alieu 1950 Tobago 1962 1945 mu dajeek njeexitalu ñaareelu guerre mondiale bi fekk moom Serigne Fallou Mbacké daal di doon xaalif général des Mourides gannaaw ba nga xamee ni Serigne Mouhamadou Moustapha magam ja mooy dina boromam Serigne Fallou daal di ñëw ci jàll bi bokk ci li nga xam ne njëkk na ko sumb mooy jumaa ji nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo santoon nu defal ko mu daal di koy yàkkali waaye daal di koy yeggale ne juróom-ñaari fan ci weeru juin ci 1963 lañu ko inauguré mu def ko àndu ci kilifa yu bari bari bokk ci ñooñee président Léopold Sédar Senghor
juróom-benn fan ci weeru août 1968 moom Serigne Fallou Mbacké wuy ji boromam jël liggéey bi daal di koy jébbal ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Lahad Mbacké ñàkk caaxaan Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. Serigne Fallou Mbacké Mbuub nag mu nga ñuy daal di xamal kan mooy Serigne Fallou Mbacké taxawaayam ci réew mi ak mbëggeel gi nga xamante ni bii nit ñi am nañ ko ca moom kàddoom Moussa Kane moo ko taataan. waaw li ci mën a jàpp mooy Serigne Fallou Mbacké day kenn maanaam day kenn koo xam ne ab càpp ak la boo xam ne Sénégal muy murit muy tijaan muy balaayeen muy Baye Fall muy même chrétien yi Serigne Fallou dafa nekk seen xol ndax benn taarix dong laa lay jox balaa ma dugg ci kaso rajo bi Léopold Sédar Senghor bi mu soxlaa réew mi Serigne Fallou dafa taxoon ne Senghor seng ca kaw joxoon ko def ko kenn plus te loolu jaaxal lu ñu bëri parce que dans un pays en majorité musulmane mu jël lépp teg ko ci loxo chrétien bi na ko doxalal Senghor doxal ba léegi kon donc si aujourd'hui ñu dem bay wax dialogue islamo-chrétien au Sénégal dialogue islamo-chrétien yàgg na Serigne Fallou wane woon na ko ndax ñëpp a ngi fi woon ay jullit a ngi fi woon ay murit ay tijaan ak ñëpp mun a jël réew mi nañ ko jël ne ko ñëpp jël teg ko ci loxo Senghor kon maanaam loolu dafa am taarix bu mu joxe dafay joxe ne moom mooy doomu Serigne Bamba ci saayir waaye am na nu mu war a taxawee kon nag maanaam weer yi nga xam ne moom ci la ganesee àdduna mu tomb ak weeru rajab rañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ci loolee moo tax at bi su jotee ñu koy def muy màggalu Kazu Rajab murid yëpp demati Touba nekk ci liggéey ba nekk ci njàngum kaamil bi njàngum xasida yi nekk ci waar wa ñi def istighfar ñi def lu ne ñi ko def ngir jëmmal loolee waaye nekkul dañ fay dem rek pour am po parce que màggalu Kazu Rajab la dem rek taxaw suuf nit ñi di foofu déedéet dañ fay dem ngir bésu jaamu yàlla la ñaan ci kàttanu yàlla réew mi yàlla def ci jàmm waaye Serigne Fallou ñu ñaan yàlla fayal ñu ko fayal ñu ay ñooñam parce que taxawaayam ci yoonu murid dafa nekk loo xam dafa jéggi dayoo digganteem ak Baye Niass Cheikh al Islam loolu war na ci lu bëree bëri ndax foo tudd Baye tudd Serigne Fallou ñoom ñaar am na photo boo xam ne ñoom ñaar ñu ngi ci ànd Alaaji Baara moo def photo bi kon yooyu ay taarix la yoo xam ne day wane ne maanaam du fii rek waaye fépp la ndax ñoo bokk lenn muy shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñoo ko bokk kon maanaam da koo rafetaloon jaar ko fu nekk ca mag ña taalibe yi ñëpp di leen toppatoo kon Serigne Fallou dañuy ñaan yàlla ñu ko yàlla fayal. ca wéyelu kàddu Serigne Fallou Mbacké Mbuub nag mu nga ñuy daal di xamlal lan moo tax daal ñu naan ko borom na am mu am ak itamit nag di nga xamante ne moo di taxawaay gi nga xamante ne bii amoon na ko ci digganteem ak boromam ñu teewlu ko ci micro Serigne Moussa Kane. waaw li koy firndeel mooy maanaam dafa nekkoon xool dafa taxaw suñu borom moo tax gars yi di ko woowee Serigne Fallou borom na am mu am borom kun na am fa yakun mu sotti wax da doon ñaan suñu borom dafa taxaw suñu borom di ko ñaan suñu borom di ko may am na benn waaye dégg naa ci taarix bu monsieur ñëw ko joxoon ko ne ko ay waay Serigne Fallou Mbacké loo wax yàlla mu def ko Serigne Fallou ñu dënn xool ko ne ko lu ma yàlla wax loo def ko dégg ko wax ji de lu ma yàlla wax loo def ko kon maanaam mi ngi wane ne moom ca lam nekkoon suñu borom moo koy def loolu ndax lépp suñu borom la ndax jë comme ni nga ko waxee yéen intellectuels yi il est omniprésent omnipotent omniscient donc Serigne Fallou Mbacké bi mu ganasee àdduna ba ñëw ba léegi maanaam ñu dem ba jël màggalu Kazu Rajab du ko kii am na nag loo xam ne taalibe bu ci nekk jullit bu nekk murid bu nekk ak ku mënta doon nga ñëw Touba te da nga ñëw maanaam nekk ci màggalu Kazu Rajab bi am na noo war a taxawee colin gi waxin gi doxin gi ak lépp nga teg ko ci ak taalibe mooy lan li yàlla wax ci alquran shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah iqaamu salaate julli waxtu bi juróom itaaw zakat saka asaka shawmu ramadan woor weeru koor ajjal bayti man istataaw ilay sabila donc suñu toi li mu tënk yëpp da koo tënk conformément aux 5 piliers de l'islam donc l'islam donc fa ne ku fay ñëw na nga sellal xam ne sëñ Mountakha Bassirou mi fi nekk tey yàlla ñu ko yàlla fayal wax na la muy wax ci biir Touba am na luñ fay bañ am na loo xam ne kenn waru ko faa sol am na loo xam ne kenn waru ko faa wax am na loo xam ne kenn waru ko faa jëfandikoo kon yal nañu yàlla may ñu màggali ko ci jàmm delsi ci jàmm suñu borom dafa ne ci sahaadatu daarayni ni mu ànd ak aajo ju faju dimbale yërmande ak taalibe gu nangu barke sëñ Fallou Mbacké. jërëjëf Serigne Fallou. jërëjëf Diol. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Alfayda FM ñu ngi lay gërëm di la sant. jërëjëf yéen ñëpp yéen maa leen sant rajo Alfayda na ngeen jàpp ne dafa transversal rajo Alfayda nekk ba biir Medina Baye mu am lu dox ci diggante Baye Niass ak Serigne Fallou Mbacké kon damay jàpp ne rajo bi rajo Serigne Fallou la kon yàlla na fa yàlla def tawfeex ñuy nuyu directeur bi Gaye muy jëmm joo xam ne jëmm ju baax la ndax ñi sant Gaye Serigne Touba dafa leen fonkoon lool kon rajo bi yàlla na ko suñu borom jëmmal yàlla ñu koy yàgg a dégg Sénégal ak li ko war. amiin yaa rabbi mbooloo mu takku nag ñooy teew nag ca Touba ngir màggal nag bis bi Serigne Fallou Mbacké gane si àdduna nag mu di weerub rajab bokk nag ci màggal yi gën a mag nag gannaaw màggalub Touba Serigne Fallou Mbacké nag defar ñu bëri teg leen it tamit nag ci yoon mu doonoon nag xalif général di Mouride lu toll nag ci ñaar fukki at ak ñett Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
dëkk bu sell bi di Touba dal di dalal mbooloo mu takkoo takk mu bàyyeekoo ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir màggal li nga xamante ne moom moo di màggalu Kazu Rajab ñu jagleel ko El Hadji Fallou Mbacké moom borom na am mu am mu nekkoon xalif général des Mourides ñaar fukki at ak ñett gannaaw magam ju sell ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké li nu mel di ay kàddu jëwriñ Assane Gueye nekk jëwriñu Serigne Fallou fekk baax ci diwaan bu Kaolack. moom nekk na xalifa Serigne Touba ay années ci at ci xalifa gi yàgg na si Serigne Touba mu jóge si géej gi ba ñëw ba santoo si teg fas ba moroon ak fas ba ñun waa marché Kaolack ñun màggal lu muy rëy rëy ko soxna moom Serigne Fallou la ñuy màggalee mu mën na fay wante ka am fay mi Serigne Fallou yàlla na fa seen aajo. Serigne Fallou Mbacké nit ku ñuul ak ku weex ñëpp ko war a màggal ndax taxawaayam ci diine l'islam waaye tamit kóllëre gi nga xamante ne amoon na ko ak kilifa diine yi nekk ci biir réew bu Sénégal li nu mel di ay kàddu jëwriñ Serigne Mor Diop di wax soloy màggalu Kazu Rajab. daanaka boo xoolee événement bi gën a màgg ci Touba bu passé màggal gu màgg màggal gi la loolee wane la murid yëpp dugal nañ seen loxo am na ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan avant bés bi di ko addiyee Serigne Fallou parce que ñoom xam nañu leen Serigne Fallou andil ak li leen jaral ci bés bi aussi dañ koy yendoo fanaanee ko lépp Serigne Fallou. Serigne Fallou Mbacké ci diine l'islam mu taxaw ci taxawaay bu mucc ayib ndax ñu bare bari defar na leen murid yu bare bari mu gën leen a xamaleek yoonu Serigne Touba Mbacké doon leen joxoñ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne bokk na ci doomu Serigne Touba yi gën a fës dem ziyaare gi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ay xar baax ak i ngëneelam foo ko natt rek weesu na ko di ay kàddu jëwriñ Assane Gueye. ak géej la goo xam ne daal lëmbee maa ngi wax waa Kaolack képp koo xam ne yaa ngi bëgg Serigne Fallou Mbacké nga ñaan Serigne Fallou li nga bëgg fa taaju barka Alaaji Fallou billahi la si laa ilaaha illa huwa soxna ma xàcc Serigne Fallou te li ma wax mooy am ndax Serigne Fallou moo ma liggéeyloo te jox na ma jumtukaay jox na bali damay taara muy tàkk barka Serigne Fallou dem moo mujj doomu Serigne Fallou sët Serigne Fallou moom ba ma ñëw na ma waxal li nga bëgg Serigne Fallou ma defal la màggalub Kazu Rajab jamono ji nag ñu koy amal fi nga xamante ne moom moo di ci dëkk bu sell bi di Touba solo si bokk na ci ñaanal sang bu tedd ba waaye tamit jël ay kaamilu alxuraan téere yàlla bi jàng xasida ak xasaayid yi ñaanal réewum Sénégal ak bitim réew fexe jëmale murid yi ci yoon wi nga xamante ne moom la Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dal di tracé woon deuxième xalifaam bile ommat ci ay rakam roy ci tamit ab magam. Serigne Mor Diop nag jëwriñ Serigne Fallou Mbacké nag ci Kaolack mu nga ñuy xamal màggalub Kazu Rajab bi ak itamit nag bis bi nga xamante ni bii si la Serigne Fallou Mbacké gane si woon àdduna mu doonoon nag ñaareelu xalifu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. waaw li waral màggal Kazu Rajab bi màggalu Serigne Fallou la gane ak àdduna Serigne Fallou moom la ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo rañaan ci guddi gi rañaan nga ci la Serigne Fallou di cëpp moom ci boppam moom Serigne Fallou moo ko wax moo ni lay mën a cëpp kenn waxalu ko moom moo ko wax ci doomu Serigne Touba di ñaareelu xalifa Serigne Touba kon bésam boobu ren mu tombeek ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tubaab ñu màggalee ba ci suba ga ci laan def lay mu ni cëpp loola waral màggal gi waaw Serigne Fallou woote na màggal gi avant moom avant muy dem woote na màggal gi woote na ko mu bekk bisu Kazu Rajab ci la waxee waxam jurée ji mu ni lay mu ni cëpp Serigne Fallou mi ngi toog xalifa 1945 bi Serigne Modou Moustapha laqoo Serigne Fallou toog 45 ba 68 mu nekk 23 ans ñaar fukki at ak ñett la Serigne Fallou nekk ci xalifa gi bokk Serigne Touba lépp sëñ bi day nijaayam di waajuram waaw li waral màggalu sëriñ bi xam nga boo xoolee ñu baax ñëpp dañu am bés du hasard bés loo xam ni dañ koy laqati wala dañ koy lijjanti da ngay jaayante ak sa borom ba jaami yàlla yi nekk seen biir xol ba boo leen wooyee ni kaay la ñu sant diw kaay la ñu sant la ma yàlla ñu mën laa wuy si màggalu Kazu Rajab dañuy sant sëriñ Touba di sant yàlla di sant sëñ Fall moom mi nga xam ne mooy borom bés bi looloo tax ñu woote màggal am na dayo lool am na solo di woo mbokk taalibe yëpp ñoo tàbbal ci seen ñàq ndax ñun li ñuy def ni yëfi caaxaan bernde gani sëñ Touba yi sëñ Fall yi te Touba kër soxna moom mu sëñ Fall looloo waral ñu jënd gàtt yi jënd nag yi jënd ceeb yi jënd diwlin yi pour berndeel gani sëñ Fall yi Touba moo loolu lañ ci jublu waaw loolu moom ku xam daje mu xam ne loolu mooy base ndax nekkul loo xam ne nii dañuy procuré wu bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan ñu wàcc ay kaamil je pense que waa Alfayda xam nga ci dara bu nga ñëwee ci kër soxna si da ngeen gis nañuy def kaamil alxuraan di ko def xaside yi di ko def bernde yi bu ñu demee ba 14h 18h30 ci la cérémonie bi officielle bi commencé loolu dafay am kër soxna moom ñu waxtaanee sëñ Fall waxtaanee bis boo xam ne ni guddi goo xam
xam ne nii lépp sëñ Fallu lay doon ak ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaw bii juddu bi la parce que moom si boppam moom moo ko wax moom moo ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni lay mën a cëpp kan moo def lay ñu am dégg am baatin dañu xam ne moom moo def lay moom moo ñu waat di cëpp du neex a wax nag parce que jamono ju dal dafa naqaree wax surtout suñu réseaux sociaux yi dafa naqaree wax trop waaye ñi nga xam ne ni yàlla baaxee na leen ñu am xel di xam day xàmmee ñoo xam nañ li sëñ Fallu woote waaw li sëñ Fallu woote ñoo xam nañ ko juddu bi la ñuy màggal waaw bis bi la juddu woon ci la gënee àdduna moo tax ma ne la gis baat boo dafa am solo ma ne lay yi mën a cëpp kenn waxlu ko de moom moo ko waxal boppam ma ne lay yi mën a cëpp moom la ñuy màggal. Assane Gueye nag nekk jëwriñ Serigne Fallou Mbacké nag ci Kaolack mu nga ñuy xamal diggante Serigne Fallou Mbacké ak waajuram bu góor ba di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye tamit nag jëwriñ mu ngay wëy di xamal fi ko Serigne Fallou Mbacké jëlee ak fi mu ko yóbbu kàddoom Cheikh Tidiane Diagne ma ko taataan. Serigne Fallou Mbacké moom day kenn koo xam ne li may wax yàlla na ko gars yi trouvé comme ni ma ko trouvé te xam naa nu ñu ko trouvé maanaam Serigne Fallou moom daa bokk ak Serigne Touba lépp Serigne Touba la ko jur ba pare nekkal njaayam ndax dañ ne Fallou aw buso na soxna maam Jaara buso si mbusoo be si ndey ak si bàyyi kon nga xam ne sëñ Fallu kenn du moom kooku sambrom moom ci pays sambrom la ko samp sëñ Tuubaa jëlee ji nga xam ne moom kenn du moom ndax sëñ Fallu mënu ma si wax lu bëri ndax su ma si wax damay turee xéwal ndax fa ma fekk ak la ma defal ak fa ma jëlee ak fa ma yóbbu maa ko xam moo tax du ma si wax lu bëri ndax su ma si wax lu bëri damay yéeg rek ma bokk ndax sëñ Fallu moom mooy Sénégal moo tax na maa wert maa jaune maa rouge maa dimbali ñëpp te fii kër Alassane Gueye gii la waxoon ku ma fekk fi ma jox la Sénégal kër Alassane Gueye kon loolu Kaolack la woon la xewee te fii si Kaolack la woon waa Kaolack sa kaw moo tax waa Kaolack war nañoo mën a gën a góorgóorluwaat sëñ Fallu ba nga xam ne suñuy wax addiyee sëñ Fallu Mbacké da nga jël li nga moom jox sëñ Fallu bàyyi ci bopp sëñ Fallu damay wax gars yi ku bëgg maam Mawlana Cheikhul Islam al maam Bañes da nga bëgg sëñ Fallu ndax ñoom ñaar seen jaxasoo bañ jaxasoon sa kaasi ataaya ba la sa xew góor yàlla ñoo ko xam de la sa xew seen diggante moom ak sëñ Fallu moom maanaam Mawlana Cheikhul Islam diine ndax sëñ Fallu doon jógee fii di ko seeti ñoom ñaar kenn lañu woon dañoo jaxasoo ba luy xew seen diggante am lu fa xew loolu am na mag ñi la ko mën a firndeel ndax mënu ma see xuus bu ëpp ndax su ma jàllee dootuma xam lu ma war a ndax damaa jàll sëñ Fallu te maa dimbali li may wax waa Kaolack xam nañ si ak Omar Diop ma taxawal ndax su màggal jotee ba ñu war a dem màggal sëñ Fallu ma tàkkusaan jot ba ma yenn parfum yi utali bërëb bi Cheikh Ibra ak bërëb sëñ Fallu su ma àggee yóbbi bërëb yëpp na ana Assane Gueye mu sëñ Fallu kaay dugg ak sa mbooloo loolu nag taw féex la goo xam ne du man du kenn maa ngi santaat sama ñaane waajur yi bu baax a baax ñi nga xamante ñoo ma meññ ba ma xam lan mooy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak sëñ Fallu kon loolu maa ngi ci sant waaye nag ki ma gën a dimbali nag ci yoon bi ma bàyyi la bon tey wax lu baax tey jëf lu baax mooy Serif ci la Fall moo ne ma Baye Fall day set Baye Fall day bëgg lu baax ku ànd sëñ Tuubaa da ngay sell da ngay bëgg lu baax moom Serif ci la Fall moo tax ma xam lan mooy sëñ Fall lan mooy sëñ Tuubaa xamoon naa sëñ Tuubaa loolu nag wante xaw ma ko en 100% ndax sëñ moo na ab Baye Fall day sell ab Baye Fall du naa feex Baye Fall du mooy yàlla Baye Fall tux yàmbaa du naan sàngara Baye Fall day sell ba nga xam ne pay yàlla yi ku sell moo fay àgg Serigne Fallou Mbacké nag doonoon ko amoon kaddu nag ci réew mi doonoon itam ku doon àddu nag ci lu bëri ci réew mi ba muy daal di jaar yoon ba tax na itamit nag mu ngi daal di gane si àdduna ci weeru rajab ca Daaru Salaam taskatu xibaar yi tamit nag xam ko bu baax a baax ci taarix ba di ko faral nag di ko fësal ci xarale yi Ndeye Fatou Cissé lañ cay àndal. Serigne Fallou nekkoon na koo xam ne à chaque fois bu daan wax ak askan wi day aborder ay thèmes yoo xamante ni day laal dundinu askan wi ngir gën a ñoŋal seenu nekkin waaye tamit gën leen a yee bu baax a baax loolee tax ci jamono bi mu gisee ne accident yi doon na am ci jamono yooyu moom moo tax mu yeeyaat ñi nga xam ne ñooy nekk ci tali bi di dawal. couvrir ay activités yu ñeel diine ji bokk ci liggéey bi nga xam ne journaliste yi dañu koy def ñu bari am ci ay orientation ak expérience bu mucc ayib di fësal waaye tamit di gunge communauté bi ci événement religieux yi ak bu mu si mën di doon. saddaati maay bëgg a way tey jii ma way fii. mi ngi gën a àddina ci guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab ci atum 1888 ci Daaru Salaam. El Hadji Fallou Sylla journaliste producteur audiovisuel tey ci bésub Kazu Rajab. lu tax ñu naan Kazu Rajab baatu arab boobu noonu boo ko xaymaa day doon ñaar fukk ak juróom-ñaar muy Kazu Rajab mooy weeru rajab bi donc Kazu Rajab mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moom moo tax ñu naan Kazu Rajab donc Serigne Fallou ci la gën a àddina. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fi bàyyi ko dafa amoon ñetti bëgg-bëgg yoo xamante ni yàlla suñu borom ginnaaw bi ci la ko defal benn bi moom moo nekkoon dafa bëggoon a dem Màkka yàlla suñu borom dogalu ko woon amoon tamit yéene taxawal fi jumaa ju mag muy jumaay Tuubaa ji loolu tamit amul woon ci dundam ñetteel bi moo di ab université di ab jàngukaay bu mag ñaari mën naa ne Serigne Fall ci moom la ko yàlla dogale ndax bu njëkk bi muy aj Màkka gi boobu sax doonagul xalif général des mourides atum 1928 un an ginnaaw bi Serigne Touba wujjee suñu borom ci la Serigne Fallu dem Màkka ci ndigalul magam muy Serigne Mouhamadou Moustapha ngir dem mataleel waajuram bëgg-bëgg koo nga xam ne amoon na ko ginnaaw bi it li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggu waajuram wa muy jumaa ji
bi mu nekkee ñaareelu xalif général des Mourides fekkoon na Serigne Mouhamadou Moustapha tàmbali woon na liggéey jumaa ji waaye Serigne Fallou moo ñëw àggale liggéey bi ba mu àgg inauguré ko au mois de mars 1963 ci teewaayu kilifay diine yu bëree ci réew mi ak kilifay aada yi ak président de la république bi nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono yi muy Léopold Sédar Senghor nga xam ne jumaa la joo xam ne dafa jaraloon lu nekk Serigne Fallou ndax moom dafa nekkoon koo xamante nii dafa jaayoon juréel gi nga xam ne Serigne Touba jur na ko mu jëndee ko ak taalibe nekkoon ak taalibeem bu koy liggéeyal taxaw temm ci lépp loo xam ne Serigne Touba mës na kaa bëgg rek Serigne Fallou ci loolee la nekkoon. moo yokk yoonu Serigne Touba wi mooy ki fi gën bam yaatu kàpp ba daj àdduna yàllaaw du denc mukk alal lu ñëw mu fag ko joxe. guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab ci atum 1888 ca Daaru Salaam juróom-benn fan ci weeru août atum 1968 ca Touba Serigne Fallou Mbacké nekkoon koo xam ne dafa matale woon ci wàllu diine waaye matale woon ci noo xamante ni en tant que manager ci koo xam ne dafa mën a jiite mbooloo dafa mën a encadrer ay nit dafa mën a teg communauté boo xamante ni moom la jiite ci yoon woo xam ne kanam rek lay jëm ndax bi mu nekkee xalif général des Mourides bëri na ay réalisation yoo xam ne def na ko Touba bu weesoo grande mosquée bi nga xam ne moom lañ wax tey Touba bokk na ci ville yi nga xamante ñoo gën la lotissement ci Sénégal loolu c'est grâce à Serigne Fallou Mbacké sanc na ay daara yu bëri daan bay nekkoon ab baykat bu mag moom Serigne Fallou tey it lu bëri la daan jógee ci mbay mi da daan def ci liggéeyu jumaa ji lii mu ci jàppale taalibe yi noonu la taxawoo dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba ci wàllum électrification muy courant ay tali yu bëri ñu indiwee ko ci dëkk bi ndax jamono yooyu métti woon na ngir nit ñi ñëw Touba tàmbale fa taxawal ay forage ngir ndox mi mën a am ci dëkk ba ndax Touba dafa nekkoon dëkk boo xamante ni dafa yàgg ñàkk ndox ak taxaw dëkk ba ci infrastructure yu bëri ngir mu tàmbalee ñëw ci fi nga xam ne moom moo di ci dëkk bu sell bi. moom mi nekkoon diggante 1945. bi fi Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké bàyyi ko. ba 1968 deuxième xalif bu Serigne Touba tey communauté bi rawatina taalibe murid yi di màggal juddoom at mu ne mbooloo mi di gën a bari Touba. kooka di Seex Fallu kooka mag moo rey mbir. bu feeñoon feneen Serigne Touba ne dama koy wuti. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum Bawol ba jàpp Waalo ni ngi nag samedi gi ñu weesu nag ci ubbite bu mag bu foire internationale bu Kaolack ñu daal di koy ubbee nag ak jàng kaamil yu am solo nag jagleel ko dem si yàlla président El Hadji Idrissa Gueye mi nga xamante ne bii moom moo nekkoon président chambre de commerce bu Kaolack ci teewaayu nag njaboot gi ak jegeñaaleem Papa Omar Gueye lañu cay teewlu. mu ne Papa Omar nee na mbooloo mi fi teew yëpp rawatina kilifa diine yi mi ngi leen di ziar di leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. di leen seedeel ne famille Idrissa Gueye mu di jigéen di góor di mag ak ndaw xolam sedd na tey ma ngi ci dëgg de mais ñun famille xam nañ ne xolam sedd na tey di gis ne ay suñuy frère yi nga xamante ne sam papa moo leen adopté woon sëriñ bu bokk ci ak ñeneen ñu ma gis fii ay am di jàmmam yu ma gis fii ñooñu bu ñu organisé woon lii te ñun doomam teewuñu day nekk dëgg ba pare légitime donc nag ñun mënuñu lu dul sant sëriñ Mboup ak équipe am nga xamante ne moom sababam la di ko yóbbante félicitation ak xol bu sedd bu famille bi waaw di ñaan rek li mu mébét ci Kaolack ak ci Sénégal yal na ko yàlla kàttanal ñun amatuñ lu ñuy wax. mu ne amatul leneen lu ñuy wax. Serigne Mboup mi président chambre de commerce bu Kaolack nag yëkkati ay kaddu ci wàcce kaamil gi nga xamante ne bii ñu ngi ko doon defal ndib si yàlla président El Hadji Idrissa Gueye mu yëkkati ay kaddu seede yu am solo ci taxawaay gi nga xamante ne bii El Hadji Idrissa Gueye amoon na ko ca chambre de commerce kaddu Serigne Mboup la ñuy teewlu. du ma ci guddal ndax El Hadji Idrissa Gueye man ci ñi ko mujj a xam laa bokk waaye nit bu am njariñ la ci nit ndax liy am njariñ ci nit mooy defar nit ak yëkkati nit defar nit mooy lan mooy dafa am lenn lu mu wax rek loo xam ne nii saa yu ma xëyee bay bëgg a décourager rek ci sama bopp wala ci leneen rek su ma xalaatee wax ja rek daf may dolli ndax ba muy joxe chambre de commerce ñu ne ko ana sa bilan mu ne sama bilan mooy sëriñ bi loolu rek dafa doy kon man lu may def rek damay séddaale loolu tey ana bilan mooy sëriñ boobu mooy sëriñ yàq na ni nga ko bàyyee loolu lépp kon bu boobaa dafa mel ne mooy amatul bilan parce que ki nga xam ne dafa jël bilan kale ko ak boppam sa bopp dafa rëy ndax mënoon na wax sama bilan maa fi def lii maa fi def lii maa fi te def na fi lu rëy sax ndax ku gis ne salaire bii bu taxawee wala mu taxaw ba léegi ay doomu aadama di ci dund moom la chambre de commerce bari na ci Sénégal de mais chambre de commerce bu am mutuelle de crédit amul benn la fi te moom moo ko fi def port bii xam ngeen ne guddeeg bëccëg fu mas a taxaw port bi lay wax te du njariñu nit ñi la cœur de ville bii
li ko taxawal loxo man ndax ñàkkul leen lu ne balaa taxaw da nga ci dégg coow waaye fa masaana ay coow mu bàyyi li muy def yëpp dajale nit ñi ci këram ak ci fii kon nag ñun amuñ lu dul ñaanal ko yàlla rek kon nag damay wax rek ne lu tax ñu di ko tudd fii te du deñ daf may fàttali ay ji alxuraan wax rek wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard man nga koo firee gudd fan la waaye man nga koo firee tamit boo génnee àdduna sa tur du fay ndax moom mi ngi mel ne mi ngi fi kon nag Pape Omar ñu ngi lay sant la gërëm di ñaan yàlla kaamil yi ñu fi jàng mu bokk ko képp kum xam wala mbokkam wala bépp jullit boo xam ne nii yaa nga nekk ak moom foofu. ubbiteeb 9e édition foire internationale bu Kaolack ñu amal ko naka ni gi samedi gi ñu weesu ci teewaayu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaan bu Kaolack ak ci chambre de commerce bi ci teewaay bu rafet waaye tamit naka ci anam bu yanj Alioune Badara Diop lañ cay àndal. cérémonie officielle foire internationale de Kaolack FICA juróom-ñeenteelu édition bi di jot nañ ko amal nag ci teewaay nag kilifa yi nga xamante ñoo ŋànk mbir mi ni mel bokk ci chambre de commerce bu Kaolack ak autorités yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan bu Kaolack ndangaan Serigne Mboup moom mi la nag moo di président chambre de commerce d'industrie et d'agriculture de Kaolack. FICA ñu ngi ci 9e édition muy foire boo xam ne nii mën nañ wax ne c'est la seule foire boo xam ne nii 100% organisée par des privés avec l'encadrement de l'État et raison pour laquelle loolu moo war a wane na quand l'État est sur plusieurs choses nous devons être à côté de l'État pour le soutenir et surtout mooy thème boo xam ne nii c'est l'intégration du digital dans le secteur économique. Ibrahima Thiam doon secrétaire d'État yor li nga xamante moo jëm ci wàllum PME PMI moom mi la nag moo teewaloon jëwriñ ji nga xamante ne dénk wàllum commerce bi di Serigne Gueye Diop yëkkati ay kàddu yoo xamante ni am na solo lool jëmale nag ci tolluwaay bi nga xamante ni nag FICA bi am na ko ci suñu réew di Sénégal rawatina ci doon bu Kaolack ndangaan. maa ngi am mbégte ñëw fi tey teewal le ministre de l'Industrie et du Commerce Serigne Gueye Diop ñëw si 9e édition FICA mu doon foire boo xam ne tey événement international maa ngi siy profité au nom du gouvernement du Sénégal au nom du ministre de l'Industrie et du Commerce féliciter le président de la chambre de commerce de Kaolack Seydou ak ñu muy liggéey ñëpp parce que tey ñëpp xam nañ tey wóor bi foire bi am si économie dafa nekk activité yoo xam ne bépp acteur économique bu nekk bu formel comme bu informel foire mooy tax bu développer ay activité yoo jóge point 1 dem point 10. ci teewaay nag jëwriñ ñi nga xam ne dénk nag wàllum famille ak wàllum solidarité di madame Maymouna Dieye ak le gouverneur de la région de Kaolack di Mouhamadou Makhtar Wade le préfet du département de Kaolack ak honorable député yi nga xamante ni nekk ci diwaan bi li ñoom ñëpp teewoon nag ci bés bi nga xamante ni moo ñëwaloon ouverture cérémonie officielle bu jëm ci lii di juróom-ñeenteelu édition FICA di foire internationale de Kaolack ñu door ko nag ni gën ñaar fukki fan ak ñett mu fas yéene jeex juróom-ñeenti fan ci weeru février jot ko collecteur nag ak li nga xamante ni moo ñëwaloon wàllum concours jongante togg. di kontaan indi togg cosaan soo ko sol lañ togg à base de mil defar beñe gu dessert def tomate xanaa fi toj na. Maymouna Dieye nag moom mooy jëwriñ ji ñu dénk nag mbirum jigéen ñi njaboot gi ak dimbalante ci teewaayam nag ci foire internationale bu Kaolack mu yëkkati fi ay kaddu ci solo gi nga xamante ni bii foire bi am na ko ci réew mi rawatina ci diwaan bu Kaolack ak itamit nag taxawaay gi nga xamante ni bii foire bi am na ko ci jigéen ñi kaddu jëwriñ ji lañ cay teewlu. kon tey am naa mbégte lool teew ci bés bi nga xam ne ci la ñuy tàmbali liggéey bi ci lii ñuy woowee juróom-ñeenteelu édition FICA fii ci Kaolack ngir lan yokk taxawaayu jigéen muy foire boo xam ne matière yi ñu ciy wax yépp bu ci nekk dafa am solo ci développement wu réew muy autonomisation des femmes li nga xamante ne président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ma ko dénk ma ko nag ak sas ndax dafa ni li ma bëgg mooy jigéenu Sénégal ku nekk fa nga toog sunu borom may na nga mënal sa bopp te loolu bu amee Sénégal dem ci kanam une femme développée veut dire un pays prospère yàlla nañu ko yàlla defal mais li ma gis fii tey dal na sama xel ndax wane nañu jigéenu Kaolack tooguñu di xool jigéenu Kaolack pare nañu pour gunge le président de la république ci li nga xamante ni mooy projet de transformation bi mu am teg ko jaay ñu ko ñu jënd ko nag ndax jigéenu Sénégal li ñu bëgg rek mooy ku leen dimbali développer seen réew ndax famille bi ñu dénk jigéen daf ci am rôle bu am solo un rôle central jigéen bu amee jàmm kër gi am jàmm jigéen bu mënalee boppam kër gi dafay naat te bu kër gi naatee Sénégal jëm ci kanam kon loolu moo tax ma ni jigéenu Kaolack taxaw nañu pour jàppale le président de la république moo tax may dellu si waat di jaajëfal suñu càmmiñ sëriñ ndax lii ma gis tey dafa dal sama xel jaajëfal boobu
foog naa ni su ma koy wax ci kaw lenn rek la lii lañu soxla fépp ci Sénégal kon yéen jigéenu Kaolack na ngeen xam ni ba weesoo ministère bi da ngeen war a jàkkaarloo ak seen yeneen moroomu jigéen ci yeneen région yi foire bii j'espère que ñoom ñëpp teew nañ ci waaye bu amul nit na ngeen fexe ba xam ni nii ngeen taxawee ànd bokk juboo liggéey war ngeen fexe ba ànd ak liggéey ak seen yeneen mbokk jigéen yi nekk ci région yi am na solo. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. mairie bu Kaolack jëloon na ay jéego nag jënd ay jumtukaay ak ay ndaamaar ngir nag defar diwaan bu Kaolack waaye ndaamaar yooyu lii tamit nag la ñu gis ni ne dañu ko daal di toj daal di koy yàq mu nekk nag mbir mu doy waar lool ba tax na itam nag addu am na ca Sidi Traoré mi nga xam ne moom moo nekk président commission environnement bu mairie bu Kaolack àdduna ak wax yi tamit nag jéego yi nga xamante ne bii daañu ko jël ca mbir moomu lee ñu teewlu ko. mooy démb bu barki démb problème yu amoon ci suñu alal boo xam ne ay nit yàq nañ ko tojate nañ ko alal yoo xam ne wax dëgg yàlla ay millions la sëriñ bu moomu ko ñun conseillers municipaux yi ñoo ko voté ut xaalis ci askan wi ba mun a jënd lu mel ni pelle bu mel ni ay 600 et quelques millions donc ay nit ñëw xamuñu fu ñu jógee xamuñu lu ñu bëgg xamuñu ku leen yónni ñëw tojate suñu matériel boobu fekk ñu def liggéey boo xam ne yàlla bëgg na ko yonent bëgg na ko mooy xew-xew yu mel ni lu mel ni ay gàmmu ay ziar ñu tàmm di si def suñu loxo di si def suñu alal di fa yóbbu suñu matériel léegi ñu tàmm koo def waaye bii yoon liñ doon def ñu defaat ko ñu ne ñu daal ngeen def ko benn vraiment problème donc comme que loolu am na yàqal nañ ñu xamuñu ku ñu yàqal ñu ne ñun en tant que conseil ñi nga xam ñoo délibéré woon pour mun a jënd loolu dinañ porter plainte contre X si procureur de la République waxuñu diw la waxuñu du diw mais dinañ porter plainte nañ jël ak suñu avocat mobiliser leen yóbbu suñu plainte au niveau du procureur de la République ñoom nag ñooy xam kan moo def lii kan moo deful lii mais ñun en tout cas ñuy xaar yoon jox ñu wax dëgg yàlla suñu ak yelleef parce que lii moom waratu fi am te incha allah du fi amati parce que dëkk bi tam il faut que am ku ko moom ñaari nit mënuñu ko moom ñett nit askan wi moom dëkk bi askan moo ñu fal nañu sàmm leen suñu alal su fekkee suñu bëggee sàmm alal bi ñoom ñu yàq alal bi il faut que wax dëgg yàlla yëf na ñu waxtaanee ko si naka yoon la ban bërëb la amee wax naa intervention bi c'est très simple nee naa lu xew muy ziar muy gàmmu ñun dañoo tàmmoon di dem def nañ ko Medina Baye def nañ ko Touba Kaolack bi passé kii lañ ko def Léona Niassène fu la problème bi amee loolu mooy territoire bi. Croix-Rouge bu Sénégal nag nekk di jànkuwante ak ay jafe-jafe lu jëm nag ci wàllub koppar guy dugg ak guy génn ak itamit nag ay liggéeykat yu jotul seen fayoor mu nekk nag jafe-jafe boo xamante ne bii ñoom Croix-Rouge ñu ngi koy daal di jànkuwanteel Jumakoor Sène moom moo nekk président départemental bu Croix-Rouge ca Fatick ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne. li tax ñu ñëw fii tey mooy li jëm ci Croix-Rouge sénégalaise nu muy doxe ndax dañu toog boo gis le trésorier général de la Croix-Rouge def point de presse di wax ci li nga xam ne moo tax Croix-Rouge doxul muy ñàkk a fay liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ndax nee na état dafa doon jox ñaari at a ngi ne joxul subvention Croix-Rouge sénégalaise et loolu yaakaar naa ne bu ñu ko vérifier sax du mën a nekk dëgg te itam même loolu bu amee subvention bi état di jox Croix-Rouge benn salaire Croix-Rouge dong la alors LONASE jox na subvention Croix-Rouge sénégalaise moom la fayee weer bale passé kon bu waxee loolu dafay nekk loo xam ne méngoowul ak li war a am et Croix-Rouge xam ngeen fan la doon amee ay jafe-jafe saay bu école tëjoon mais saay bu école ubbi woon ba école di toj Croix-Rouge day fay ay salaire am normalement kon da ngeen di xool bi école ubbee ba léegi ñu mën a nang am arriéré de salaire Croix-Rouge am na ñoo xam ne jël na leen di leen fay loo xam ne jaaduwul tu amaluñu Croix-Rouge benn njëriñ ndax difficulté kan moo koy fay Croix-Rouge moo leen di fay jël ay nit ci Croix-Rouge di leen fay ay salaire yoo xam ne Croix-Rouge atalu ko kon boo amee jafe-jafe bu ñu jëlal la 23 personnes waratuloo jël ay ñeneen di leen fay ay 1 million ay 700 000 ay 800 000 yoo xam ne amaluñu benn njëriñ Croix-Rouge kon loolu moo indi jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am ci Croix-Rouge mais état bu mu recruter 23 personnes yooyu buñ ci yemoon kon chaque fin du mois ñu fay salaire yi mais moom moo jëlaat ay xaritam ay doomam dugal leen Croix-Rouge di leen fay xaalis boo xam ne dafa jaaduwul moo tax ñu interpeller état mu ñëw inspecter Croix-Rouge nu muy inspecter établissement public yi nu muy inspecter ministère yi mu ñëw Croix-Rouge xool Croix-Rouge nu muy doxe parce que loolu dafa jaaduwul donc wax nañu problème mu oto yi jaay nañu fi ay oto conseil d'administration réunir jaay nañu fi ay groupe électricien ay matériel inondation yoo xam ne yépp def ko jaay tu amul benn réunion conseil d'administration bu ko validé loo ñu wax ko alors ñuy xatraayu donc kon bu ñu toogee ba tey ñuy wax ay affaire arriéré de salaire wax ay affaire kii loolu la ñu wax ne c'est trésorier général lu mu wax tegu ko fenn
lu jëm it tamit nag ci Croix-Rouge seen ndaje mu di assemblée générale mu mel ni tamit nag dañu caa fas yéene sóobu waaye tamit nag am na jafe-jafe goo xamante ni bii mu nga am ca biir di ca daal di ruumandaat bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Jumakoor Sène mi nga xam ne moom mooy président départemental Croix-Rouge ca Fatick ci micro Cheikh Tidiane Diagne. assemblée générale ba léegi mënulu am ndax dañu dàq juróom benni département yoo xam ne nee nañu ñu mbokk ñu fay seen xaalisu ay carte ñooñu lu tax parce que dafa yaakaar ne am nañu ay candidats yu fa war a jóge nekk ay candidats au niveau national moo tax mu koñe leen bugg a def assemblée générale sans ñooñu ñu leen loolu du fi am il faut que ñëpp ay bokk les 45 départements yi ñuy renouveler ñoom ñëpp ay bokk ci assemblée générale parce que ñoom ñëpp remplir les conditions donc sont tous bel et bien renouvelés kon bu waxee ne nanguwul ci loolu amul sañ-sañ amul benn pouvoir mbaa article moo wax ne président national moo wax ne lii dina am mbaa lii du am seul le conseil d'administration te le président wax na ko conseil d'administration mënatu la réunir conseil exécutif mënatu la réunir bureau mënatu la réunir ñetti stage yooyu ñoom ñoo ŋànk au niveau national le conseil d'administration le conseil exécutif qui compose les 45 départements te ñooñu am nañu ay présidents yoo xam ne dañ leen changé kon boobu stage boobu mënatu la réunir le bureau c'est la même chose kon fu mu nekk nii vide juridique bu ñuy wax ñëw na seul état moom mooy habilité régler le problème de la Croix-Rouge na ko régler bu ko régler wul itam toute façon ñun dañu bañ a régler ko à notre façon ñu ne Croix-Rouge dafay jalgati mbaa Croix-Rouge dafay def loo xam ne waru ko def service humanitaire moo tax on interpelle le premier ministre en personne bi nga xam ne parce que ministère de la santé lu ñu war a def nañu ko ak ñoom bu yàgg le secrétaire général dernière rencontre def ñu wax ne avant les élections législatives il va régler le problème de la Croix-Rouge assemblée générale dina am mais ba léegi y a rien lu mu sax ak ndaw si la présidente moom moo ko xam en tout cas am na ci ñaaw nañ ci njorto lié de parenthèse mbaa lié loo xam ne lu ñu bokk moo tax secrétaire général nanguwul a taxaw ci problème Croix-Rouge mais en tout cas A ou B assemblée générale moom la ñu wax te loolu mooy régler problème Croix-Rouge ñun nag bu ñu commencé loolu ba léegi on a rencontré toutes les autorités on a rencontré le contrôle financier de la présidence de la République toog ak ñoom réunion 6 heures de temps jóge foofu on a rencontré le directeur de la santé ñaari yoon jóge foofu rencontré le secrétaire général du ministère ñaari yoon jox ko tous les documents expliqué ko lépp on interpelle encore une fois le premier ministre gestion bi moo jaaduwul ñun ñëpp xam nañu ne jaaduwul parce que nu mu koy gérer moo baaxul. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew des koy door nag ci réew RDC Congo wax ci lu tolloon nag juróom-ñeenti soldats yoo xamante nag ci réew bu Afrique du Sud la ñu dëkk nag ñoom ñeen nañu jot ñàkk seen bakkan nag ci benn cong boo xamante ni nemmeeku nañ ko foofu ci réew bu RDC Congo leena doon na mbir moo xamante ni nag bu jéggi dayoo la ba tax na nag ñu fësal ab communiqué ni ngeen di démb nag ci dibeer gi li ci fàtte la mbir mi la mu ngi am ci samedi gi nag ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier ca ngoon ba tax nag réew bu Afrique du Sud moom mi leen nag di wéy di jàmbat rawatina nag di àddu ak kilifa yi nga xam ne nekk foofu ci réew RDC Congo ngir kat ñu indi ay leeral ci mbir mi nga xamante ni am na ba nag lu tollook juróom-ñeenti soldat si ñoom jot si ñàkk seen bakkan. xabaar yi bitim réew. ba tey ci xibaari bitim réew nag jëm fa nga amoon ci sud pour Liban jot fa nemmeeku nag ay cong yoo xamante ni nag way réew Israël ñu jot dàbbali waa di nga xamante moo di buum ca boy ba wéyal nag li nga xam moo di seeni offensive ba tax jot ci nemmeeku na ñett ñoo xamante jot a ñàkk seen bakkan nag kenn gi doon ab soldat boo xamante ne mu ngi yeewu foofu ca réew bu Liban mbir yi mel nag doon na loo xamante ni nag ñu nemmeeku la nag foofu ca réew bu Liban ginnaaw nag fitna ji nga xamante ne mu ngi am ci diggante réew bu Israël ak réew bu Palestine nag donte sax nag ki nga xam ne moo di Donald Trump nag njiit réew bu bees bi na nag jot na àdduna ak situation bi ni mel wante nag jotoon nañu nemmeeku ci ay fan yu génn li nga xamante moo ñeeloon wàllum cessez-le-feu maanaam wéer li nga xam moo di ngàndaay yi ngir kat jàmm mun a dikkaat ci diggante ñaari réew yi di réew bu Israël ak réew bu Palestine. xabaar yi bitim réew. dañuy jeexale xibaar yi bitim réew soxna Mariama nag ci fitna yi nga xam mu ngi am tamit ci diggante ñaari réew yi di réew bu Ukraine ak réew bu Russie nag ba tey nag mbir yi di gën di way ay cong yoo xamante ni nag day dem ci boor bu ne nag ba tax na nag jotoon nemmeeku nag armée ukrainienne bi nga xamante ne moo nekk foofu la jot a annoncé ni ngi démb ci dibeer gi nag jot na amal nag benn cong nocturne boo xamante ni nag moo ñeel wàllum drone yoo xamante ni nag jot na koo sànni foofu ci réew bu Russie li nag mën si jàpp nag du guleet nag fitna yi nga xam mu ngi am ci diggante foofu ci réew bu Russie ak réew
bu Ukraine nag di wéy di am doole lool mu ne dañ faral nemmeeku ay doomu aadama bëri yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan nag ci ñaari boor yëpp nag wante waxtu bi ñu toll na jot nañ nemmeeku nag jëwriñ ñi nga xam ne dénk wàllum défense bi nekk foofu ci réew bu Russie na jot a amal ab communiqué ngi kat jéem a xool nes mën a def bi indiwaa jàmm ci diggante ñaari réew yooyu lii xabaar yi bitim réew sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama fii la yem ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tokk mu jàmm nga am jàmm yàlla nañu may jàmm jaa ngeen jëf xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak tirage au sort Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 tey ji la ñu koy amal ci ngoon gi ñaar fukki équipe ak ñeenti qualifié nag dinañ leen tasandi ci juróom-benn groupe buñ coo jógee ku nekk di nga xam ñooy sa adversaire tirage au sort boobu nag ci réew Maroc lay doon tey ji si ngoon. ñu waxtaanee football ci sunu réew ak jigéen ñi juróom-ñetteelu bëccëg ci division 1 bi Amazone bu Grand Yoff dafa taw ak Dakar Sacré-Cœur ku nekk benn bal nga dugal sa morom AS Bambey daan Afa bu Grand Yoff ñaari bal ci dara ISPA daan Dorat bu Mbour ñaari bal ci dara Koumara FC dafa taw ak Casa Sport ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom Aigle bu Médina dafa daan JOC ñaari bal ci dara ñu waxtaanee football ba léegi bi la yoon ci góor ñi ak match en retard. ci la nga xam te ne moom mooy Ligue 1 bi Teungueth FC dafa ñàkk ci kanamu Jaraaf Dakar ñaari bal ci ñett ci derby banlieue bi ci diggante Pikine ak Guédiawaye Football Club moo ko daan benn bal ci dara loolu ci fukkeelu bëccëg bekk benn ci Ligue 1 ci match en retard yi la ca dend ko Europe fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñeent Ligue 1 ca France démb la Havre dafa ñàkk ci kanamu Brest benn bal ci dara Toulouse ñàkk ci kanamu Montpellier ñaari bal ci benn ñaar fukkeelu bëccëg bekk ñaar Calcio italien AC Milan daan Parme ñetti bal ci ñaar Udinese dafa ñàkk ci kanamu Roma ñaari bal ci benn Naples daan Juventus ñaari bal ci benn ñaar fukkeelu bëccëg beeg ñett Premier League ci Angleterre Crystal Palace dafa ñàkk ci kanamu Brentford ñaari bal ci benn Tottenham ñàkk ci kanamu Leicester ñaari bal ci benn Man City daan Chelsea bu Nico ñetti bal ci benn ñaar fukkeelu bëccëg beeg benn Liga espagnol Valladolid Real Madrid moo ko fekki daan ko ñetti bal ci dara ak triplé Kylian Mbappé Mallorca dafa ñàkk ci kanamu Betis Séville benn bal ci dara Séville FC ak Espagnol Barcelone ku nekk benn bal nga dugal sa morom fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñeent Bundesliga Augsburg daan Rennes ñaari bal ci benn Borussia Dortmund dafa tëw ak Werder Bremen ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom Mainz dafa tëw ak Bayer Leverkusen ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñaar Saudi Pro tey ci ngoon bu ñaari waxtu jotee Damak FC mu laaleeg Al Ittihad Al Shabab di laaleeg Al Faya Al Khadisia di laaleeg ak Al Hilal jaxale ko ak basketball ñetteelu bëccëg bi ci jigéen ñi Pikine Basket Club dafa daan Asfo 50-42 Flying Star dafa daan Mbour Basket Club 58-45 bu dee ci góor ñi nag Duc dafa ñàkk ci kanamu GBA 59-79 Jeanne d'Arc daan bopp 64-48 Magog Mariama Ba li ma gënoon dafa ci xibaaru tàggat yaram yi jangeen jëf mbokk yi li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci ak code sec keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline ma moxloo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokki cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf xibaar yi ak Mariama Ba